mu ne ma Ousmane Sonko 1h du matin lañ wax ne moom lay jóge bureau. 1h du matin 1h du matin lañ wax ne moom lay jóge bureau. daf lay wan un peu l'ampleur de la tâche bi nga xam ne moom moo leen di xaar parce que yorum réew du ay caaxaan. yorum réew du campagne électorale. yorum réew du meeting du conférence de presse yorum réew du ay live yorum réew mooy influer ci destinée wu nit ñi c'est-à-dire que suñu dund de tous les jours tey ñu ngi ko def ci loxo gannaaw yàlla Bassirou Diomaye Faye. kooku amatuli nelaw. d'ailleurs Barack Obama dafa doon wax ne avant muy nekk président wu Amérique il était jeune beau et tout bi mu nekkee président Amérique dafa màgget ba am karaw gu weex. stress ñun rek ñoo am président bu def 12 ans mandat ba pare gën a am forme gën a rëy muy Macky Sall. dem di doxi yoon nen. voilà mais président en fait warul nelaw yu koy may. muy am yenn yi c'est vrai doomu aadama la. boo reposé wul mënoo liggéey. je crois que démb rek maa ngi wax fii Walfadjri ne su ma doon Ousmane Sonko je m'arrangerai nag pour de temps en temps ma reposer sama yaram. parce que bul fàtte ne Ousmane Sonko bon c'est vrai la prison c'est repos la bu yàgg. mais il a fait 7 ou 8 mois de prison defe naa. génn enchaîner une campagne électorale. demul sax këram en prison defoon na grève de la faim. def grève de la faim exactement jóge ci campagne boobu ñëw ñoom ñu gagné élection yi boobu ba léegi tooguñu. ñi ngi dem di ñëw moo tax keroog bi ñuy daje ak seen cadre parti ma ne comment ils font d'ailleurs pour trouver le temps di daje ak seen ay cadre parti pour dire un peu rek que ni être président être premier ministre du ay faux. c'est du sérieux amutoo jot. beneen bi mooy keroog vendredi lañ ma koy wax également ñu ne le président de la République seulement. imagine que ni am na à peu près 4000 postes yu mën a nommer. 4000 postes. à peu près 4000 postes yoo xam ne ci biir réew mi ak ci bitim réew président de la République moo ko war a nommer. d'accord. léegi ñi mu ci nommé defe naa 17 la ñu war a toll ah DG yu nommé gul. oui responsabilité yi ñu joxeegul 17. 4000 17 sur 4000 ça veut dire que il en reste beaucoup keroog bi ñuy def penco bi ñuy pare ñu ngi koy waxtaanee waat suñu biir. de croix Pape Sané moo ñu doon wax ne ça faisait pas 4000 mais ak Macky Sall moo ko yóbbu ba 4000. d'accord. donc su ma jàppee ne c'est ça parce que xaw ma ci trop mais su ma jàppee ne 4000 postes le président war a nommer. mais da ngay comprendre kon lan moo taxoon président Macky Sall bi mu jiitee Sénégal pendant pratiquement 12 ans de règne. conseil des ministres bu ñëw nga dégg ñu ne nommé na diw. nekk la nga dégg ñu ne nommé diw. ce qui va se passer également mooy fii mu ne ñu nekk nii conseil des ministres bu ñëw da nga dégg ñu ne président Diomaye Faye nommé na diw. xëy na sax yii di ñëw nga dégg ñu ne nommé nañ Salma Ibrahima Fall pour muy raxas bool yi affaire yooyu. ma ne su ma def lanceur d'alerte présidente bi rek. yooyu yëpp mën na ci am li ngay war a comprendre rek mooy. pour man wax ji dafa teel te bari te jaru. parce que man dama jàpp ne man gis naa ñu ne wéy Pastef trahir na kàddoom ci nomination yi. mais ban kàddu wax ne bis bu ñu ma falee à certains postes damay def appel à candidature. loolu lañ wax. oui. mais man je veux pas faire du nu ñu koy wax sax ay tubaab yu sori yooyu. mais su ma déggee certains postes dama naan bokkul ak tous les postes. tous les postes. tey bu ñu ne woon poste boo dee ci réew mi. dès que Diomaye Faye falu kuñ fiy nommé appel à candidature lay doon su boobaa ñu mën a wax. mais benn waxuñu loolu. deuxièmement dama jàpp ne même bu fekkoon ne dañu wax ne poste yëpp appel à candidature lay nekk mais régime bu bees. di doog a falu remplacer régime bu def 12 ans. yow mosoo jiite Sénégal xamoo ñin fi teg ñooy ñan. mais su fekkee ne da nga sukkandiku ne lépp appel à candidature laa koy def sama yoon nekkul ci bokk sama parti sama yoon nekkul ci ku ma doon jàppale sama yoon nekkul ci lii damay xool rek ku gën CV ma nommé la mais da nga nommé ku taal réew mi taal bu gaaw. bien sûr. taal bu gaaw. donc waaw maa ngi koy wax keroog ne wolof moo wax ne dénk ka nga wóolu. surtout régime bu bees. régime bu bees dafa soxla vision bi nga xam ne moom la àndaale. vision bi nga xam ne moom la bëgg a appliquer ci réew mi réforme bi yi mu bëgg a def dafa soxla koo xam ne moom épouser na ko ba pare. maanaam moom xam na ko miin na ko te yaakaar nañ ne moom mën naa jaar ci ligne bi ñu tracé. moo tax nomination yooyu man dama ne jërul di coow lu bëri. beneen bi mooy. man dama ne suñ nekkoon ne dañu fekk Moustapha Diop. parce que bëgguma jox exemple di tooñ kenn sama bopp laa koy jëlee ñu ne dañ ko nommé DG wu port. ñu ne pourquoi ñu ne Moustapha Diop kat gars yi bi ñuy xeex fii da ci doon jàpp daan manifester daan def lii daan dugal xaalisam daan nangam ak nangam ñu nommé ko ñu ne waa léegi nommé nañ ko est-ce que am na
qualification wala est-ce que am na talent pour gérer poste. pour gérer port. ñu ne moom kat mënu ko parce que mësut a gérer loolu. jàngul loolu sax jàngul sax nu ñuy gérer. mais su boobaa on doit se poser des questions. Oui. mais tey buñ ne la Waly Diouf Bodian la ñu nommé directeur général du port. Oui. nga ne kan mooy Waly Diouf Bodian nga ne la ñu ne la mook Ousmane Sonko ñoo yem wala mook Diomaye ñoo yem wala mook Amadou Ba ñoo yem. wala mook Abdoulaye Daouda Diallo ñoo yem c'est un inspecteur du trésor. oui. ah léegi kon looy xalaat da nga naan war naa mën a yor loolu. wala déet war na kaa mën a yor. bu baax parce que nag ku dem bay liggéey ca impôt et domaine. yaakaar naa ne bu ñu la dénkee entreprise war nga koo mën a yor. bien sûr ci li ma jàpp. nga jël exemple ñu ne la Fadilou Keita par exemple. ñu ne Fadilou un cas intéressant. oui ñu ne Fadilou kët dañ koo nommé parce que nag dafa yàgg ci Pastef moo doon diriger Ndemeeku Tour Fadilou daan dem ci plateau yi di wax Fadilou sax jàpp nañ ko fi tëj ko fi lu mat atu kaso ndax Ousmane Sonko. léegi nommé nañ ko ñu ne loolu rek moo tax. ñu ne waaw ma ne man d'accord ma ci. mais buñ ci yokkee ne ma Fadilou Keita moom CDC bii ñu ko jox moom fa la doon liggéeyee. bañ koy jàpp fa lañ ko jàppee. waaw ba mu génnee kaso fa la bëggoon a delluwaat ñu lànkal ko ko. waaw mais fañ ko nommé xam na ko. bu baax wala déet. bu baax sax.